xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mame Mbaye Niang di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekkoon ministre du tourisme ci régime président Macky Sall lu tolloog at moo ngi nii sénégalais yu bëri mënuñu woon a xam fu mu daal di nekk waaye nag démb kookee amalaat na akub apparition publique daal di feeñalaat boppam ba àdduna bi yépp daal di koy gis kookee di Mame Mbaye Niang ginnaaw bañ daan waaj élection présidentielle 2024 ñu génn la dawoon daal di génn réewu Sénégal ne daa dem Canada daal di fay jàngi ndax kookee moom ci wàllu boppam moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu nekk ci opposition bi mënut woon a daal di nekk candidat ndax moom moo ko ci ñoon diffamation te li ni mel moom moo sababoon président Macky Sall instrumentalisé woon justice su réewu Sénégal ñu jëloon juróom benn weeru kaso tegoon ko ci ndodd Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi waaye tamit alamaan ko lu tolloon 200 millions de francs CFA yu mu waroon a fay kii di Mame Mbaye Niang ginnaaw nag ba kookee di Mame Mbaye Niang dawee woon dem daal di toog ca Canada si lu tolloog at benn sénégalais xamul woon précisément fu mu daal di nekk ci àdduna bi waaye nag kii di Mame Mbaye Niang démb feeñalaatal na boppam ba képp daal di koy séen ci àdduna bi ndax ci cérémonie de dédicace bi nga xam ne moom la ancien président de la république bii di Macky Sall di daan amal ca New York ci cérémonie de dédicace boobee kii di Mame Mbaye Niang dafa ñëwoon daal di koy teewee toogoon en toute complicité moom ak mantooram bii di ancien président Macky Sall ñu daal di amal cérémonie boobee ci jàmm ak ci salaam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.